مصطفى محمد المصطفى شيخ مصطفى مرشد العلماء شيخ مصطفى بينات شيخ مصطفى حاشرا وشهودا شيخ مصطفى وبجماعة شيخ مصطفى مسترشدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli. mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen tàllal sunu loxoy xol fépp foo xam ni sunu jëmm yi mënu fa àgg rek ñu saafonte ak yéen ziyaar leen di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak xéewal ak sutura di jiital si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi Baay Cheikh Ahmada Tidiane Niang, Sëriñ Babacar Mbay ci Kër Mbay Fall, di nuyu Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Wokam, di nuyu sunu baay ju baax di Ceerno Ahmad Tidiane Taal ci Baro bi jëkkër ak mbooloom ñi ñuy déglu waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura bu baree bari ci barki saytil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam. ñuy ñaanal way dawla yi yàlla yërëm leen jéggal leen wàcce leen basax seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal ñi feebar te di ci kër yeeg hôpitaux yi yàlla defal leen shifaa'un laa yuxaadiru saqaman incha allah bañ delluwaat ci seen activité. di ñaan yàlla réew mi yëngu na bu baax a baax yëngu na lool ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu sotti ci ndox mu sedd ba mu dal nit ñi juboo nit ñi déggoo doon benn ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñëwati nañ ci altine bu nekk niñ daan ñëwee ñaanoon nañ yàlla mu may ñu fekkee altine subhaanahu wa taala mayaat nañ ñu fekke waat altine bi yàlla nañ yàlla may ñu fekkee altine yu baree kenn ci ñun bañ a manqué incha allahu rabbi. waaw comme niñ doon dikkee rek altine bu jot ñu ñëw ci liñ yàlla xamal tuuti di jéggalu nag borom xam-xam yi ñuy déglu saa su ne ñu ngi def ay signe di rafetlu li ñuy waxtaan fi waaye ñu ngi koy sante yàlla xëy na yàlloo ñu nattu ñuy wax waaye ëpp ñu fi xam-xam ñu ëpp xam-xam ñoo xam ne mën nañ ñu jàngal ñu ñuy déglu yàlla xam na ko waaye nag ku nekk rek ak boor bi la yàlla féetale incha allah nangu nañ ko di jéggalu ci njuumte yeeg waaw ndax nit moom matul léeg-léeg nga wax nga juum waaw léeg-léeg nga waxee sa xel fekk sa làmmiñ lu mu tudd xel bi du loolu la xalaat yàlla xam na ko incha allah ngeen jéggal ñu ci rëcc yeeg njuumte yi incha allah mënta ñàkk ndax kuy wax mooy juum. waaw tey dañuy joxe benn kaaraange boo xamante ni ci yaasin la waaw ndax réew mi moom fi mu ne nii jaxasoo na waaw ñun ñu ngi dëkkee fii ci Kër Masara waaye fan yi passé ni tàng na lool xam nga rek ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu waaw am na ñoo xam dañuy rax ci manifestation yi di agressé nit ñi lu ñu teg suñu bët la daje na ay nit ñu yor ay jaasi di agressé nit ñi am na ñoo xam ne gaañ nañ leen waaw loolu moo ñu yóbbee nag ñu bëgg a joxe kaaraange gi incha allah képp koo xam ne boo ko defee sunu borom dina la wattu dina la muccal foo jaar paaka du dugg weñ du dugg fital du dugg lépp lu xeetoo si weñ rek sunu borom dina la ci muccal incha allah. waaw nan ngay def da ngay bind benn faatiya bu sell waaw boo ko bindee waaw nga bind suratu yaasin mais nag niñ koy bindee dafa xaw a jaxasoo par baat ngay bind. boo bindee bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. nga bind bismillahi irrahmani irrahim yaasin nga taxaw baat boobu nga taxaw fa bind laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun fa in tawalaw faqul hasbiya allahu
laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim benn yoon. nga bind wa baat la, nga bind laqad jaakum bi ma wax nii benn yoon ba mu jeex. nga bind alqur'ani, nga bind laqad jaakum ba mu jeex. nga bind alxakim, nga bind laqad jaakum ba mu jeex. nga bind innaka baat la, nga bind laqad jaakum ba mu jeex. lamina, nga bind laqad jaakum ba mu jeex. almursalina, nga bind laqad jaakum ba mu jeex. noonu nga koy jàppee ba saaru yaasin bi jeex tàkk incha allah. noonu nga koy bindee ba saaru yaasin bi jeex tàkk incha allah. waaw ndomb nga koy def nag. waaw ndomb boo xam ne juróom-ñaari gaw lay am. gaw mooy liñ koy tëjee, juróom-ñaari boucle noonu la ko nasaraan bi di waxee. juróom-ñaari gaw wolof noonu la koy waxee. deru segg nag lañ koy ëwee. ki koy ëw nag boo ko yóbboo da ngay toog, bul dem fenn, mu ñëw ko ba mu jeex tàkk, liggéey bi yëpp nga fekkee ko. te bu koy ëw it du wax, ci sart yi la bokk. ci sart yi la bokk. incha allah dina am juróom-ñaari pettaaw. wallahi wa rabbul kaaba ku ko takk nii ma wax nii yàlla dina la ci muccal. paaka, weñ, fetel benn du la ci dugg incha allah. dinañ ko defit sous-vêtement ak beneen façon comme gilet pare-balle. waaw képp ku ko sol def ko, da nga koy jiital. waaw mën nga sol sous-vêtement teg ko ci, teg sa yére dox sa soxla foo jaar incha allah yàlla dina la sàmm, dina la wattu si barke alquran incha allah. amin am na tamit façon boo xam ne dañ koy defee toggee ko laax ak yuñ koy booleel nit ki lekk ko incha allah dara du dugg. incha allah dara du dugg incha allah dara du dugg. waaw am na kuñ ko ci defaloon moom waaw mujj gi dafa demoon hôpital, mais buñ ko jamee seringue rek du dugg. waaw seringue li moom dafa mujjee di damm rek. waaw ku loolu moom du deñ. waaw lekk bi moom boo ko lekkee du deñ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw képp koo xam ne daal yitte woo nga ko, boo defee yitte waaw ñu liggéeyal la ko. boo ko defee tamit ni nga ko déggee yàlla la ci yàlla defal barke incha allah bu soobee yàlla. ñu duggati ci beneen wàllu kaaraange tamit, kii tabbat yadaa la, wàllu noonu lay demee. waaw koo xam ne da nga am ay noon ñu lay xeex ba wan la ñoom seen nooneel, ñu lay xeex guddi di lay xeex bëccëg, may ñu la jàmm, muy ci liggéeyukaay ba. waaw muy fu ne. waaw foo mën a dem rek ñu lay xeex. nga nekk bitim réew ñu lay xeex ci place, wala nga nekk fii biir réew ñu lay xeex ci place, wala nga nekk ak njaboot gu doy waar ñu lay xeex guddi. am na guddi ak bëccëg may ñu la jàmm. tabbat yadaa ngay bind. tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammaalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masad. waaye aaya boo bind tabbat yadaa, aaya boo bind da ngay bind kii rawxaan bi. waaw moom ngay bind talsam bi wala rawxaan bi. aj xamaka xay xalaka, aj xamaka xay xalaka kullal aadaay, aj xamaka xay xalaka kullal aadaay. moom ngay bind benn yoon. aay boo bind rek nga bind lii ma wax nii benn yoon ba mu nekk 41 tabbat yadaa, ñeent fukki ak benn tabbat yadaa lay doon 41. nga wut 41 xeeru dënu, ñeent fukk ak benn xeeru dënu ak xasum xay ak sunguf fuuf ak sungufu mokk doom incha allah. nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. say noon dinañ lem seen kaaki. ku la liggéey day dellu si moom, ku la liggéey mu dellu si moom incha allahu rabbi. te dina am jafe-jafe yoo xamante ne jafe-jafe yum la yeneen yu ko raw lay am ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaye nag bul tooñ kenn, ndax gàllaaj moom tooñ moo koy yàq incha allahu rabbi. waaw képp ku ko def rek yàlla na la si yàlla defal barke, yàlla defal la ci lu kawe sa njort incha allahu rabbi. ba tey rek mbokk yi, koo xamante ni tamit da nga am sa soxna te bëggoo ko bokk ak kenn, bari na ñu koy jàmbat. nga am sa soxna bëggoo mu mooy yàlla, bëggoo koo bokk ak kenn, nga bëgg mu déggal la, mu jébbalu la
di wéyee say kàddu di wéyee say waaw di wéyee say déet insha allah da ngay wut benn nen nga bënn nen bi nga bënnee nen bi ba pare nga bind aaya alxuraan bi benn yoon nga koy bind lam yadmishunna insun qablahum wala jaanun moom ngay bind waaw lam yadmishunna insun qablahum wala jaanun moom ngay bind waaw miimu yadmis bi miim boobu ngay ubbi dugal fa tur soxna si waaw téere bu ndaw lay doon nga lem ko toj nen bi sotti ndox mi ci nekk ba boobu jeex tàkk nga dugal fa téere bi nga wut coton saañ ko fi nga bunnoon nga gas ba mu xóot ba mu yem sa conc nga suul ko incha allah ndaw soosu li ma wax nii dina ko def say waaw lay wéyee du gis kenn du déggal kenn yow rek lay bëgg waaw incha allahu rabbi bu fekkee tamit njaboot goo xam ne dañoo réeroo wala ay nit yoo xam ne wala mbooloo ñu réeroo wala njaboot comme ni ma ko waxee wa izan nufuusu zuwijat ngay bind wa izan nufuusu zuwijat waaw bu fekkee njaboot la juróom-ñaari yoon nga koy bind incha allah gu réeroo waaw am na ñetti miim wa izan nufuusu waaw gi ko xëcc zuwijat beneen waawa nga fa waaw yi ngay bind yaatal ko dugal fa seeni tur incha allahu rabbi nga def ko saafara fexe ko toggee ko jam waa kër gi yëpp legg ko ñoom ñëpp dinañ juboo dinañ doon benn incha allahu rabbi bu fekkee tamit koo xam ne dafa bëgg yàlla boole kook soxna soo xam ni da ko bëgg a takk kooku moom beneen yoon lañ koy defee ndax si wàllu nooteel lay dem wàllu nooteel moom am na noo xam ne da nga koy jàngale waaw mun nga ci yàq daal waaw li gën daal mooy ñu téye ko ku ñu woo rek incha allah nu am nañu def ak yow si kàttanu yàlla ak mbaaxam soobee yàlla waaw bu ko defee rek comme ni ma ko waxee comme dañoo xaw a xat te jot bi mayeetul yenn yi dañ koy yemale fii ñu gàttal ko rek incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkee waat beneen altine di nuyu ñuy déglu ñëpp di nuyu Abdallahi Ndour ki nekk ci xarala bi ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla yokku ko yàlla yëkkati ko si barke wa rafa'nahu makaanan aliyan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.